Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum mbokki internet yu Setsima TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen dalalaat ci seen beneen émission Kéemtaan tey nag ñu ngi ak Serigne Modou Faye kenn dootu ko présenté Serigne Modou Faye Baye Fall ndax yàgg na di dimbali askan wi résultat yi muy am à travers le monde tey ñëpp di ñu ko réclamer moo tax saa su nekk ñun tamit ñu koy seetsiwaat ngir di seq ak moom ay waxtaan Serigne Modou Faye nuyu nañ la. waaw sëñ Xaadim maa lay fay di la nuyu di la ziar bu baax di nuyu ñëpp ñi ñuy seetaan te di ñu déglu di nuyu waa àdduna yëpp di ñaan ci réew mi jàmm di ñaan ci àdduna bi yëpp yàlla suñu borom def ci jàmm mbindeefam yëpp itam ñu ngi ñaan yàlla suñu borom defal leen jàmm ak xéewal ak tawféex di siyaare sama sëriñ sëñ Mourtala Fall moom sëriñ Cheikh Modou Mbenda di ko ñaanal gudd fan ak wér ba li mu nama liggéeyal maamam mu liggéeyal ko comme ca nam ko bëggee te dooleel ko kàttanal ko simna fogole séeréer fop xepoxolef ɓiino séeréer in simnang te jokatango njal te layata ye i mbasiyene ay ngarato mene rek mbaxtanato fa nuun na cirake na njegaayo yene in te refu xepoxu refna ɓiino séeréer te nana kaddu in ke i laya doyong ku refna teen cerof mu waagoona ret pour watnin nu ret maaga pour watnin a refanga roog a dogalay i mbaagno ten watnano wala roog a dogale ino mbatin kanoyo i mbatnango ten ndaa ke i njofnuna te refu layo rek bo xep oxu andoona yee jegay jir ande cosaan a jegay te jiro mat ka waadnel te koy tigu waagna waago xew fu ku waagna ref o kiin oxe jiranga rek foko fajook fu mu waagoona ɓeer itam o jiranga yit foko fajook gon koy mu o reta o andina faaxaay te lool waa sëñ Xaadim saltige Serigne Modou Faye yàgg nañu di waxtaan ak moom ci wàllu bayre li nga xam ne da koy liggéey lu am solo yàgg nañu aussi di waxtaan ak moom ci wàllu kaaraange yeneen ak yeneen mais tey dañuy bàyyi domaine boobu yëpp ñëw ci beneen pàcc boo xamante ne bi moom tamit spécialiste la ci muy wàllu faj jàngoro tey ñu ñëw ci benn jàngoro bu sonal nit ñi muy wàllu hémorroïde Serigne Modou lan mooy hémorroïde. waaw sëñ Xaadim émérite am na solo lool tey waxtaan boobu nga indi noonu dafa amal nit ñi solo ndax nit ki balaa ngaa tal dara foog nga wér balaa ngaa tal dala foog nga xam boo fi wéradee fan ngay faju jee te feebar dafa nekk loo xam ne nit ki mënu ko dëkkaale ak am jàmm képp ku feebar rek da ngaa war a faju ji ndax suñu borom mooy tege feebar waaye itam def na loo xamante ni képp ku feebar itam di nga mën a faju émérite dafa nekk lu doy waar bëri itam am ci jamono itam te daanaka mën naa la wax ne 95% yoo gis rek xaaj bi am nañ émérite kon émérite tawat la bu dëkkaale ak doomu aadama yi bëri itam te ñii mu ngi leen di lor ñii ñu ngi koy téye di ko sooxaale ñii mu ngi leen di tëral ñii tëralu leen ñii ñu ngi ko yor ay at ay 20 ans wala 30 ans sax te tëralu la waaye nag nekkul feebar boo xamante ni itam mën na la jàpp tey rek tëral la nekkul feebar boo xam ne it mën na la jàpp bàyyi la comme noonu mën na la tëral tey ba nga jàpp ne tey mooy sa bisu dee waaye mën na la bàyyi ba nga jàpp ne lii dootu la def dara yaa ngi dégg. alors ki am hémorroïde nan la ko mën a xamee. waaw ki am hémorroïde am na ay signes yu muy def signes yoo xam ne am na xam nga hémorroïde tey bu ñu waxantee dëgg garabu olof moo ci gën a fort moo ci gën a aay ndax mën na koo faj carrément te kenn du la opéré mën na koo faj ba mu wér pelek te dootu la dal garabu olof mën na loolu te mën nañ ko itam hémorroïde bu njëkk daana rey ay nit ñoo xam ne da leen di dal te duñ ko xam ñu yaakaar dañoo tooy wala dañoo dog topp hôpital yeeg yooyu ba far jële ci ñàkk seen bakkan yaa ngi dégg waaye biñ ci commencé di wax ni di leeral nit ñi am na ñoo xam ne léeg-léeg nga wax ba pare ñu ne la man de xawma woon ne yor naa hémorroïde te fekk noonu la demee lu nekk dëgg la te luñ ciy wax lu ne ci xam-xam lañ koy teg tey nit ki dina am hémorroïde muy teey sa xel mi di teey ngay mel ne kuy bilimbaane nit ki dina am hémorroïde ngay toll foo toll di wàccu te booy wàccu li ngay wàccu day rattax ba ndànk comme ay baqata noonu lay mel nit ki dina am hémorroïde mel ne da nga comme genre koo xam ne da nga xar ñeeñ ñi maanaam mel ne comme am na ñoo xam ne seen xol yi day metti comme genre estomac soo lekkee lu forox wala dara sa xol bi di metti hémorroïde day faral di def nit noonu hémorroïde dina jàpp nit ki di la ŋàcc di la jeexloo foo toll sa ngay jeex sa yaram yi di jeex hémorroïde dina jàpp nit ki ni mu lay jeexloo di la ëf ngay ngande sa biir bi di rëy wala yow sa yaram yi di rëy nga jàpp ne da nga am yaram fekk ne da ngaa yore hémorroïde day def noonu nit ki hémorroïde dina metti bopp nit dina jàpp bopp nit ki di ko metti hémorroïde dina metti ndigg nit ki hémorroïde dina tàyyelloo nit dina diis yaram maanaam ngay tàyyel suba teel gi sax boo yeewoo sa yaram bi day diis mel ne dañ laa bës ci kaw lal bi hémorroïde day faral di def noonu hémorroïde dina jàpp góor di la tëleloo maanaam di néewal sa kàttan bi wala muy delloo sa awra bi di ko wàññi muy gàtt wala mu koy peeral muy dellu hémorroïde day faral di def noonu hémorroïde dina yàq mànniwu góor ba du mën a am doom
yaa ngi dégg émérite day faral di def noonu émérite dina jàpp jigéen ba doo yëg bànneexu sëy émérite day faral def noonu wala mu lay def ay genre infection ci sa kanam gi émérite day def noonu wala booy sëy ak sa borom kër muy metti émérite day faral di def noonu nit ki émérite dina jàpp nit ki sa biir bi di yuuxu foo toll naan kurr nga xam ne boo toogoon ak ay nit sax da ngay rus da ngay am kersa émérite day faral di def noonu di yuuxuloo sa biir bi foo toll yaa ngi dégg te yuuxu bi mu yuuxu yow mën nga koy dégg bu baax te ki toog ak yow du ko dégg émérite day def noonu wala muy ëf sa biir bi di jël air di ballonné maanaam di ngande émérite day faral di def noonu wala nit ki am émérite maanaam boo tiimee lekk mel ni lu suur te suuroo émérite day jàpp nit ki di daw biiru nit maanaam di daw sa biir bi foo toll émérite day faral di def noonu émérite day jàpp nit ki di la seereloo maanaam mën nga toog journée bi yëpp benn yoon ngay dem toilette loolu boo ko defee rek seere mu ngi lay commencé di dikkal wala nga toog journée bi yëpp doo dem toilette wala nga am une semaine doo dem toilette wala nga toog 15 jours doo dem toilette émérite day faral di def noonu nit ki wala boo demee toilette ay dem ginnaaw kër yi maanaam yu wow koŋ ngay génne comme ni yu bëy noonu lay mel wala boo demee toilette da nga fay capp da ngay ngelawal ba doyal doog di jóg doo fa def dara wala foo toll doo mën a téye njàpp da ngay ngelawal yaa ngi dégg émérite day faral di def noonu c'est gênant quand même. émérite dina téye nit ki maanaam ci sa côté activité ba nga xam ne da ngay tàyyel ba tey boo doon liggéey sax dañ naan kii dafa feñaak doo sawar émérite day faral di def noonu di tàyyelloo nit ki yaa ngi dégg émérite dina jàpp nit ki maanaam bu dee góor la mën naa dem ba bu génnee ci sa suuf maanaam day def comme genre picc fi ngay demee toilette wala mu def comme genre weenu bëy ni muy mel yaa ngi dégg wala mu def comme fos bu demee ginnaaw kër ni muy mel day buccërtiku xong cur boo demee toilette ba pare delloo ko wala muy saf comme kaani wala mu mel ne ay dagg-dagg lañ ko def comme lu lañ sa dagg ci sa suuf gi fi ngay demee toilette yaa ngi dégg émérite day faral di def noonu wala booy dem toilette mu saf maanaam nga xam ne yow booy waaj a dem toilette rek da ngay ragal doo sawar boo demee toilette ba pare di nga toog 30 minutes yoo xam ne doo am jàmm doo mën a toog doo mën a dox émérite day faral def noonu wala ngay dem toilette di génne deret ay lumbi deret ngay génne wala ngay génne deret yaa ngi dégg wala sa suuf gi di tooy di mel ne dëtt moo ciy génn ay ratax wala boo demee ginnaaw kër ba pare yu wow koŋ lay doon am lu mel ne ay bouton ñoo ciy takk comme genre bouton doomu netitu lay mel wala mu mel ne comme ay baqata wala ay ratax loolu saa yoo ko gisee rek yaa ngi commencé di am émérite. est-ce que day joxe insomnie ay aussi ñàkk nelaw. balay tee nelaw ba pare da ngay tàyyeel sa yaram bi day diis maanaam mën nga fanaanee xool nii ba bët set ne xaaj di xool di xalaat rek ba bët set te doon nelaw émérite day faral di def noonu nit ki émérite lu mu dul def nit amul dafa bëri am na tawat yoo xam ne sax ci émérite lay jaare dal nit ki mooy waral ngay gis kuy faju ba sonn du am résultat ñii naan la rab la wala ñu naan la dañ la liggéey waaw wala ñu naan dañ la liggéey wala ñu naan la cata la jàpp yaa ngi dégg yooyu yëpp émérite da koy faral di def mais nag loolu bu xasee am ba pare ki lay faj day ràññee rab bu la jàppee nan la lay def wala ndoxu siti bu la jàppee nan la lay def wala bu ñu liggéeyee nan lay mel fajkat biy faj xam nga léeg-léeg ma dégg ku ne day faj ci wàllu sunguf ak yooyu te naan man du ma ñaan du ma nàngam loolu ay dóor la xam nga lu tax maanaam xeetu garab moom plante boo ci xasee dugg ne fajkatu cosaan nga maanaam ci baatin rek nga ci mën a xamee yow lan nga mën a def pour am résultat bi mooy maanaam nit ki bu ko rab jàppee nga xam kii lan moo tax rab jàpp ko wala bu yoree émérite te yorul rab nga xam lan nga koy séparer mais munoo xamoo loolu ba pare ne man du ma maanaam xam nga maanaam bëgg a def sa bopp comme tubaab daal maanaam te lii du mbirum tubaab am na loo xamante ni du mbirum tubaab li tubaab yi xam nañ leen ko bàyyee ñun li ñu xam ñu téye ko man loolu laa gëm man li may def dara mënumaa tax ma bàyyi ko li ma xam itam dara mënul tax maanaam mënuma moderniser sama bopp ba def loo xam ne mënuma ko su ma ko defee rek maa ngi dugal sama bopp ay tappale yaa ngi dégg mais fajum cosaan dafa am te fajum cosaan rek la mën a doon sunguf ak reen boobu du affaire science xam-xam la boo xam ne dafa am noo koy amee ni nga koy amee mooy waral tey koo faj am résultat yaa ngi dégg man damay wax ne émérite moo xam bi nga xam ne dafa génn wala bi nekk ci biir képp ku ma ci faj mu weesu 3 jours wéroo gisoo résultat woo ma bu fekkee da nga maa fayoon ma delloo la sa xaalis ñetti fan soo gisut ne yaa ngi tane woo ma delloo la sa xaalis man loolu laa ciy wax parce que man dafa am loo xam ne bugguma ko mooy faj la ñuy def faj mi ñuy def itam li tax nga koy def liggéey la xam-xam la itam yaa ngi dégg nit ki boo ko xasee wax ne ko da nga may fay ma defal la nangam rek foofa leneen amatu fa ay yàlla baax na ak yooyu amu fa xam nga lan moo fa am maanaam defal ko li mu bëgg wala nga delloo ko xaalisam man loolu laa gëm
yaa ngi dégg comme fay na waaye nit ki booy faj da ngay ràññee xam feebar bi may faj bul jël engagement ci làmbatu da ngay xam nit ki lim la wax ne la lii mooy may metti wala lii moo ma dal maanaam bu waxee ba pare yow na nga xool lool ndax dëgg la wala du dëgg ndax nit ki biiram mën na metti te du yore émérite biiram mën na metti te mu yore émérite biir dafa bëri feebar yu ci mën a dajaloo yoo xam ne mën na def même effet bi te du nekk loolu yaa ngi dégg. d'accord yow ñetti fan yi c'est-à-dire da ngay faj nit ki mu tàggoog hémorroïde dootu ko dal wala dafay tane ndànk-ndànk nga koy traité. su ma la joxee garab tey. nga naan ko léegi nii ba jant bi so tanewoo tanewoo maanaam yow xamal ne sunguf boobu noonu du la faj. sunguf amul ma dem te ñëw sunguf boo ko laalee léegi diirum ñu toogee di wax nii war nga commencé yëg ne yow lii dina ma faj. sunguf bu fekkee dafa baax laa la wax de noonu la mel waxuma nag dem ci marché bi peese say kilos yi sunguf ñëw di takk ay mbuus di jox nit ñi garab dafa am nuñ koy wute dafa am itam lu tax nit ki di sañ a wut garab pour faj ci nit engagement yooyu képp ku ko xamul wala ñemewoo ko munoo faj. alors sëñ Modou bu dindee hémorroïde mën na ñëwaat jëmmi jamono wala dootul kooku dootul amat. xam nga bi nga juddoo amoo feebar. li la teg feebar bi yàlla la. kon du ma garanté ne dootu la dalaat. waaye dinaa la faj ba nga wér peleg ba mu wóor na le dara dalatu la léegi li la tegoon feebar bi bu dellusi waatee ci yow teg la ko nag kon ma wax lu dul dëgg di. dëgg la. mais sañ naa laa faj ba nga wér ba tooke ji la defoon émérite wala li nekkoon ci yow def la loolu day denc ci yow complètement nit ñi nañu moytu nit ki yor émérite seere. wala biiram di metti nga ñëw ci sëriñ mu jox la nàndal. xam nga nàndal munul faj nit. nandal mooy lan. nandal mooy nit ki ñëw ne la maa yor émérite am naa une semaine déwuma tubalet nga composé say garab jox ko mu naan ko wàcc wala biir bi di daw. ok biir bi daw mu yaakaar ne wér na biir bi bu dawee kay instant bi mu dawee biir bi day peer li ci nekk lépp day génn waaye fajoo ko léegi bu toogaatee 4 jours bu garab yi jeexee mu commencé na meloon léegi yow nga jàpp ne sëriñ bi faj na fekk ku faju la. daf la dóor mooy jox la luy daw sa biir képp kuy faju émérite ñu jox la garab buy daw biir xamal ne du la faj man maa ko wax te sëriñ bu ko weddi na nga ma wax ne ma lii nga wax du dëgg yaa ngi dégg ñi doon faju émérite ñu jox leen garabu biir buy daw itam nañu xool ndax wér nañu wala wéruñu du ñu wér émérite bi day ñëwaat. émérite dañ la war a jox garab yoo xam ne bu fekkee da ngay seere wala sa biir bi dafa wow koŋŋ soo ko dóoree muy dëgër dañ la war a jox garab yoo xam ne boo demee di dem toilette maanaam dem ginnaaw kër yi ngay dem ginnaaw kër maanaam day oyof am na yoo xam ne nii dañuy jàngale foog ñu wax ko maanaam booy puub yi day oyof day nooy maanaam ngay puub yu neex noonu lay demee léegi nag su ko defee nga xam ne yow yaa ngi normal yaa ngi wér mais heure yi nga war a dem toilette rek ngay dem toilette comprendre nga léegi heure yooyu nag bu jotee boo demee ci douche bi puub yi ngay puub dafa war a oyof mais warul dekk di daw sa biir bi dafa war a mel comme ni mu war a mel comprendre nga xam ne yaa ngi wér nag nga topp traitement yi ngay naan pour maanaam traiter li nekk ci yow mu wér wér noonu lay demee mais ku la fi jox garab guy daw biir ratatatatata du la faj day def lu ko neex rek loolu foog nit ñi bàyyi ci xel. d'accord Serigne Modou hémorroïde ngi noonu damay duggaat vite fait ci beneen domaine boo xamante ne bi aussi tey am nga ci ay kéemaan yu bëri yàgg nga ko wane naam mais dañu ci gën a xuusaat rek parce que aussi dafay sonal nit ñi muy wàllu faiblesse sexuelle ngóora dama ciy waxaat Serigne Modou parce que ku wax hémorroïde wax ne mën naa tege néew kàttan mais aussi leneen mën na ko tege wàllu néew kàttan bi nga ci yor buy yokk la wala buy wàññi parce que léegi tam yokk awra moo xew. waaw man tax maa ngi jéglu waaye man chaque jour nit ñi ñu ngi may woo loolu dafa mel ne ren dafa xew te li ko xewal mooy. débat yi ci am ñu naan dañuy yokk ay awra mu gudd ak dañuy yokk ay nangam yaa ngi dégg. man chaque jour nit woo ma ndax man ngaa yokk awra. yokku kàttan laay def nit ki nga xam ne dafa tële. maanaam da doon sëy ak soxnaam ba ci yàgg mënatul jógal. wala nit ki nga xamante ni bu jugalee awra bi da dul dëgër. na leer. wala nit ki nga xamante ni buy sëy day gaaw a daan wala ki nga xam ne bu tiimee soxnaam bu jugalee awra bi day wàccaat. yaa ngi dégg. wala ki nga xamante ne nii maanaam awraam bi bu jógee da dul dëgër wala ki nga xam ne bu sëyee ba pare da dul génne mànniwu yaa ngi dégg wala ki nga xam ne dafa feebaru émérite wala ndoxu siti wala rab mu peeral awra bi ba awra bi peer mu xam ne tollul woon nii wala ki nga xam ne awra bi dafa dellu si di dellu nga xam ne maanaam moom xam na ne awraam réyoon na waaye dellu na kooku feebar moo ko teg yooyu laay faj yaa ngi dégg laay faj te yooyu feebar boobu kum ci dal ci kum mën di doon benn fan laa koy faj ngóora benn fan mu wér soo ma la joxee garabu ngóora nga naan ko bët set gisoo ci résultat woo ma delloo la sa xaalis yaa ngi dégg. ak at yoo mën di am. ak nu man feebar bi ma la tuddal nii rek man feebar laa xam xawuma leneen. mais sëñ bi am na ñoo xam ne nangam moo ma dal laa xam waaye yokk awra mu gudd mënuma ko.
yaa ngi dégg man su ma ko mënoon tey dinaa jéem a xool sama jëmm ji nu ma ko yokkee pour gën a njool wala gën a rëy wala xool nu ma neexee ma yokkee noonu sama bopp. awra ci nit la sax baaraam ci nit la sax léeg-léeg nga gis yàlla ma yàlla jégal ku baaraamam gàtt te du ko yokk yaa ngi dégg. léeg-léeg nga gis ku tànkam gàtt te du ko mën a yokk awra ci nit la sax. am na loo xamante ni bu ko nit ki judduwaalee tey mu ngi mel ne tey gon léegi yow nga juddu nga xam ne carrément yow nii nga juddoo ba nga xàmmee ba léegi yow xam nga ne sa awra bi daa gàtt. léegi nga dem di ko yokkulu gon léegi yow mën ngaa dem tayle sa cër pour ñu wàññi ko pour nga am alal te loolu baaxul ci jullit te am na xam-xam yooyu am na gon léegi nañu xool ne yàlla lim la teg nangul ne suñu borom moo la ko teg noonu la bindee. ki ñaaw dafa mën a def boppam pour rafet. bu fekkee noonu la judduwaale. d'accord nañu bàyyi xel lu bëri daal maanaam néew ma nag amul parce que man du ma wax ne amul ndax xam-xam dafa yaatu gisuma ku ko gis te mënuma ko awma it maam ju ko manoon awma it maam ju mas a taxaw ne day yokk awra mu gudd nit ñi itam képp ku ciy dem man lu may wax damay wax ngir ki may déglu mën a xam fi muy teg tànkam ci wàllu xam-xam awra affaire kersa la tey boo woowee nit ki mu ne la 250 000 laay fajee awra bu gàtt wala 500 000 nga jox ko ba pare faju la xam nga doo fi nekk di ko yóbbu police ak di weer sa bopp naan dama doon yokkulu sama awra beeg yooyu dóor yooyu nag bëri na ci nit ñi bàyyi xel sa xaalis boo koy dugal da ngay xam fi nga koy dugal yaa ngi dégg bëgg dara wala gis nga nit ki awra bu gàtt boobu nga yor bilaay boo teeyee te teg ne yàlla moo la ko teg rek dina la booleeg soxna soo xam ne yow di nga koy mën di satisfaire normal te doo am problème nit du am lu mu warul am yàlla moo la sàkk gi mu la sàkk bañu la tax mu def la ko dina am beneen jigéen boo xam ne yor na awra bu méngoog li nga yor yàlla dina fexe ba ngeen dajee ngeen sëyante doo xam sax ndax awra bu gàtt am na ci àdduna bi nit ñi foog ñu bàyyi xel ci lu bëri sëriñ du yàlla sëriñ dafa am loo xamante nit ki da koy motli ko micro bi boo ko tegoon fii moom kese du wax yow itam boo yoroon micro bi boo yoroon sa gémmiñ gi kese di wax fii nii du dem gon sëriñ dafa am lu muy fekk ci yow mu manqué mu motli loolu lu wér la lu am la li sëriñ di def solution lépp boo ko waxee borom xam-xam yi bu ñu ko déggee nañ xam ne lii sëriñ mën na ko mais am na loo xam ne boo ko waxee borom xam-xam yi ko xam bu ñu ko déggee dañuy xam ne lii ay waxi kasaw la rek. d'accord fii moom kenn mënu fee yar kenn mënu fee wax kenn lii ngay def kenn ku ne yaay xool sa digganteeg sa borom. nga xool la ngay def nga def ko. mais sëñ Modou ñenn ñi seen âge moo tax quoi parce que ñenn ñi ay 80 ans la ñu am 95 ans seen âge moo tax ñu néew kàttan wala âge bu nit mën di am soo ko joxee garabu kàttan dina yëgaat boppam ba mel ni xale bu góor. man gis naa koo xam ne. xam naa ko mu ngi dund maa ngi koy xam 87 ans la am ngénte na mardi bële jàll ab ñeenteelam mu ngi tolluwaat diggante nii 87 ans te xam naa ko suñ paree léegi ma won la photom gon kay affaire bi du foofu nit boo fee man li ma gëm mooy du ma ne lii laa ak lee man li ma gëm ndax damay bañ a tooñ ak di wax loo xam ne nii man nit damay critiquer ci li may wax nii ne lii mu wax wala nangam ndax li ma lay xamal mooy xam-xam am na te ku gis ci sa bopp lu la jaaxal boo ko laajee ku ragal yàlla bu fekkee dëgg la dina la wax su fekkee lu mu man la dina la wax nit ki lépp lu la dal te mënuloo ko sa bopp gëstul ba gis ku la mën a faj mu faj la man loolu laa gëm d'accord mais am na yoo xam ne nag gëwuma ko d'accord du ma ko weddi itam ndax loo gisul rek gisoo ko loo xamut xamoo ko foofu laa mën a yem sama bopp laa xam keneen ku xam leneen yow yaa xam yow laa engagé ndax xam-xam dafa yaatu. d'accord fi may tëjee sëñ Modou daanaka li ñu cërale ci waxtu mu ngi waaj a jeex mi fi may tëjee mooy wàllu bayre parce que ñu bëri bu ñu waxee bayre dañuy wax xaalis am bi aussi nit ki ngay sang sëñ Modou ngir coow topp ko la wala ngir mu am xaalis ci wàllu bayre. kan mooy coow nit. xanaa nit mooy coow nit. waaw nit ñi kay buñ la coowee di nga am xaalis. déet mais am na ñoo xam ne bayre bukki la ñu yor de sëriñ bi. non loolu ay waxi dóor la rek bayre moom bayre la. bayre yaa ngi dégg bayre baat bi lañ tuddee bayre rek mais maanaam nit ki boo xasee am bayre li ngay manqué ci àdduna du bëri parce que nit ñi buñ la bëggee sa lat mooy tag tey boo amoon bayre di dem ci benn société ñëpp bëgg la jël la nga liggéey bayre boobu baaxul. soo amoon bayre di wuti yenn këyit yi nga dem kii defar këyit yi gis la mënulaa gàntu ndax bëgg gum la bëgg a xamante yow wala bëgg a am ak yow connaissance loolu baaxul nga dem ci nit di ko leb xaalis mënula gàntu ndax cofeel gu mu am ci yow nga dem ci nit di ko ñaan mënula gàntu ndax cofeel gu mu am ci yow d'accord nga yor som njaay di ko jaay nit ki am ci yow cofeel mënula romb jënd ci yow loolu baaxul dëgg la mais lan mooy bayre lan mooy xaalis ci nit ñi lay jóge ci liggéey lay jóge liggéey mais liggéey bi ci nit ñi lay jóge nit ki mënul liggéey lu mu séqut ak ay doomu aadama. kon daal da nga gis ne bayre mooy xaalis. bayre mooy lépp looy lijjanti boo amee bayre mu sotti.
bayre bi sëñ Modou di joxe càngat la bu muy def ci diir bu gudd wala dala koy jox benn fan nga tàkk am bayre parce que wàllu taal la ñuy wax. man nee naa la ci sunguf ak reen laay liggéey. man lu mu ci man di doon man sangat sax su ma la ko joxee buy toj liggéey wala buy dindi rab nga sangoo ko bu bët set yëgoo ne lii ma sëñ Modou am na benn information boo ma ci mën a jox te doon naa féq damay gëm ne mënu ma laa faj man sama dëgg laay wax. amul yàgg quoi jooni la. non dama ne la man li may fajee laa waxaal boo amee mbokk moo xam ne amul liggéey. te bëgg na liggéey indi ko ma ñaanal ko gratuitement mu am liggéey force. d'accord foofu yaa ngi dégg soo gisee koo xam ne munul am dara. te njàmbaar la mu ngi góorgóorlu munul am dara. amul dara lu mu sax jox dépasse njabootam indi ko ma sang ko gratuitement mu am liggéey. fu waay nekk itam te amoo liggéey te yow leen la yor ngay diplôme wala yor nga dara te bëgg nga liggéey te foo déposé ñu dàq la wala amoo liggéey woo ma ñaanal la gratuitement nga dugg fi ngay liggéeyee xam nga loolu dafa leer. ki bëri la te mënu koo dajale nag mënut a téye xaalis mënul ta. waaw loolu it beneen affaire la lu mu ci mën di doon rek yooyu moom soo sax boo fa duggee da nga may dugalaat ci beneen kii te damay bañ émission bi xaabaabal. waaw mais loola xam nañ ko. mais beneen domaine la waaw loolu xëjul ci émission bi. dëgg la mais dama laa bëgg a xamal la ñaan lu am la. yaa ngi dégg lu am la te buñ ko foowee. gis nga tey sutura bi yàlla def nii. sutura la ci kaw boo ko xamee nga jàpp ne sutura la. nit ki daa nga gis nit te jamono dafa yàqu. daa nga gis xaadim ne ko damaa bëgg nga boole ma ak ab sëriñ. xaadim xamoo maamam la lay booleel xamoo baayam xamoo nijaayam xamoo xaritam. xamoo ko mu séqal ay dóor. mu yóbbu la ci sëriñ bi wax ko sa lépp sëriñ bi dóor la nga fayee ko mu séddoo ak xaadim xaalis bi loolu lépp am na ci jamono ji. gon fii kenn jërul wóolu yaa ngi dégg. léegi nag lii nii man may wax nii nit gisuma ma doy ko. moom moo ma woowal boppam te ci néegam la nekk surtout maa ni nit ñi yore téléphone mu woo ma doy ko. léegi leneen lu ma séq ak moom sama diggante ak sama borom la moom itam lu mu séq ak moom diggante ak boromam la. gon lii lu baax la nañ jàppee ne lu baax la. ñu def ci lu rafet. ñu def ci lu rafet quoi man loolu laa gëm. d'accord am na sëriñ yoo xam ne du ñu génn ci internet du ñu génn ci média ci ñoo gën a nekk ay. kàngam. déedéet ay dóorkat ay nit ñu bon di nax nit ñi nga gis ku ñëw fenn def complot ak ay nit lekk xaalisu nit ñi daw dem yooyu yëpp am na fi. d'accord léegi man su ma lekkoon xaalisu nit man daw. fan laay daw aw xanaa damay génn Sénégal. te boo ñëwoon comme li ñu doon wax léegi nga damaa yore émérite nga dugg jàmm gën man loolu may naa ko ñëpp kuy ñëw ci man nga commencé fii ma dëkk nii tablo xaarim gii. nga ne rek damaa bëgg a faju émérite nga xool bul tudd sax sama tur. d'accord wala nga yabal nit boo nekkee fenn nga ne ko demal tablo xaarim nga laajteel ma foofu kuy faj émérite wala kuy faj ndoxu sit wala ki fay faj. bul sax tudd sama tur. nit kay boo nekkee ci koñ def fa lu bon boo egsee boo laajtee dañ laan la xamuñu ko. d'accord wala nangam. waxoon nga ne ko lekk xaalisam mu bind ko ci suufu commentaire yi donc loolu leer na je pense que foofu la ñuy yemale émission bi Serigne Modou Faye Baye Fall mi nga xamante ne bii mu ngi ci adresse am yu wuute yi ci Touba Mbacké ak fii nii ci Diamaguène Sicap Mbao donc numéro téléphone am yi ñoom ñooy affiché au bas de l'écran di leen jaajëfal bu baax di jaajëfal junior mi nekkoon ci cadrage bi doon jox dig daje incha allah beneen jotaay. Setsima TV. L'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV xibaar yu wér te wóor